ngay dox ñu lay fay loolu nag kooko wax mën na la bañ a gëm parce que ñu bëri yaakaarul ne ngay dox ñu la ci fay loolu mënul nekk. Salut les amis, est-ce que ngeen ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit tey nag damay ñëw présenter leen 3 applications yu lay permettre ngay gagner xaalis mën na bañ a nekk sax 3 applications mais par exemple 3 sites web wala plateforme pour gagner xaalis en ligne sans pour autant investir temps bu bëri ni xaalis bu bëri donc investissement yi nag da ngeen investir dara du ngeen ko investir maanaam zéro investissement la juste seen temps la mais temps nag boo ko investir donc en retour loo ci xaar moo pour gagner xaalis. Donc ce que vous allez faire c'est de vous accrocher et n'oubliez pas de mettre un pouce bleu maanaam ngeen aimé vidéo bi parce que bu ngeen di aimé vidéo bi dañuy recommander vidéo bi ñeneen donc communauté bi day gën a yokku te instant bi ñu ngi 34 000 abonnés c'est pas mal xaw ma 35 000 donc s'il vous plaît abonné wu leen au maximum pour mu gën a yokk ñu gën a def ay yeneen vidéo donc directement bu ñu demee ci première application bi nag lan ngay def pour mu fay la première application bi moom da ngay répondre ay sondage pour mu fay la parce que première application bi répondre ay sondage pour mu fay la du xam ne compliqué na parce que répondre ay sondage ay yenn questions yu basique lañ lay poser mais juste que day jël quelque temps après ñu fay la rémunération boobu nga koy dajale di ko dajale mën ko retirer ci sa PayPal wala ci sa crypto-monnaie souvent nag sites yi ci ay PayPal la ñuy fayee wala soit ñu defal la ay gift card maanaam ay bon d'achat ci sites yi par exemple comme ñu defal ay carte Play Store carte Apple Store du moins voilà genre yooyu noonu la application yooyu noonu nag bu ngeen bëggee ma wan leen ay exemple donc def ci ay vidéo yu gën a leeral pour wan leen ban application la exactement commentaire leen ci partie commentaire yi ngeen wax ban application ngeen utiliser yéen pour gagner xaalis wala ban application laay utiliser pour def ay sondage auparavant waaye am na benn bu ma leen di suggérer ci vidéo bi moom mooy Swagbucks nag dalay permettre ngay répondre ay sondage di def yu bëri pour mën a gagner xaalis donc voilà deuxième application bi lay permettre ngay gagner xaalis nag boobu day tax ngay dox ñu lay fay loolu nag kooko wax mën na la bañ a gëm parce que ñu bëri yaakaarul ne ngay dox ñu la ci fay loolu mënul nekk c'est pas que ñu lay fay ay millions mais wala ay milliards mais ay quelques pépites ay quelques centimes de dollars pour juste vous montrer que gagner de l'argent sur internet c'est possible donc je vous conseille fortement d'utiliser cette application pour ceux qui n'ont jamais gagné de l'argent sur internet car vous allez gagner vos premiers euros sur internet grâce à Sweet Wallet. Donc Sweet Wallet nag benn application la boo xam ne moom mooy am accompagner application boobu di la permettre ngay gagner xaalis Sweet Wallet boo ko déggee wallet souvent ci crypto lañ koy kii waaye wallet lu muy tekki mooy portefeuille donc Sweet Coin moom mooy application bi lay permettre ngay dox ñu lay fay. ku ci intéressé nag pour ma def ci vidéo wax ko ci commentaire yi comme ça man ma def ci vidéo wane pratique bi ba wane nan ngay retirer puisque am naa ay quelques Sweet Coins yoo xam ne mën naa ko retirer donc troisième et dernière application bi nag moom mooy application boo xam ne da lay permettre ngay jaay say données personnelles pour mën a gagner xaalis bu ma leen waxee jaay say données personnelles nag ñu bëri dinañ ne jaay say vidéo wala say photo non attention jaay say données personnelles du juste que say vidéo wala say kii mais jaay say trafic de données donc c'est pas quelque chose de très dangereux loolu du dangereux parce que juste par exemple yow yi ngay gën a comme par exemple am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon yónni ci TikTok am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon nekk ci Facebook genre de données de trafic yooyu nag site web yi dañ koy soxla pour mën a jàllale ay publicité di xool dëkk bi ban application la ñuy gën a utiliser pour ñuy def ay publicité mën ci jàllale ay publicité donc s'il vous plaît abonné wu leen toujours dama koy wax parce que c'est le minimum et c'est gratuit doo fay dara abonné wu da ngay juste ci bouton boobu donc voilà application boobu noonu nag dalay permettre ngay def ay ngay jaay say données personnelles mais pas ngay ñëw ñu ne la ñaata nga ne nangam pas ça donc voilà léegi ce qu'on va faire encore mooy dernière application bi ma leen di conseiller boo xam ne vous pouvez gagner de l'argent gratuitement sans rien faire c'est Oneygain nag comme application ni ma leen ko expliquer boo xam ne da ngay jaay say données personnelles am na aussi beneen bu tudd Pound App donc voilà ku intéressé pour ma def ci vidéo donc wax leen ko ci commentaire yi parce que vidéo bi du vidéo pratique juste jox leen application yi souvent aussi yéen da ngeen di def seeni propre recherche pour mën a appliquer yenn application yi donc du juste que samay vidéo ngeen di war a xaar donc c'est bien parce que day tax communauté bi gën a màgg mais s'il vous plaît ku nekk aussi na def ay recherche am ku am beneen application boo may suggérer wax ma ko ci commentaire yi merci on se retrouve à la prochaine ciao